bo afrique ko so bo partout nana mon di ko so bo xaaral bo bala am sama bay jeex ñen ko manam mi ñepp sama yaa ko def bi ñepp vidéo bes ko xale bi ñepp di content gay xaaral ko ramsu ramsu nak du moro mo ndega nday artiste yi lak jeun may tobeski duma ñom dun man askane do fu nu bay andako lak jeun baye ko tobeski a part yusuf ndour ngou de bay africain sénégalais le phénomène rance yes